xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Pape Alé Niang di directeur général bu RTS daal dinay am akub jàppante bu tar bu daal di jaar ci diggante moom ak syndicaliste yu daal di nekk ci biir boitam te muy le syndicat des professionnels de l'audiovisuel public du Sénégal SYNPAC ak le syndicat des professionnels de l'information et de la communication du Sénégal SYNPICS bi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci section RTS coow loolee nu mu demee moom mooy que ne syndicalistes yi dañuy daal di sàkku ci kii di Pape Alé Niang ngir lu mu daal di dog restauration bi nga xam ne moom la personnel yu doon liggéey ci RTS yëpp yu daal di nekk ci gox ak goxaat yi te mu dogoon ko ngir restauration boobee mu daal di koy andiwaat ci bépp bërëbu liggéeyukaay boo xam ne akub agent wu RTS dafay daal di liggéeyee ndax ñoom dañoo daal di wax que ne luñ daal di dog restauration bi day daal di nasaxal bu baax seen liggéey waaye tamit syndicalistes yi dañoo daal di sàkku ci kii di Pape Alé Niang ngir mu daal di leen di jébbal akub liste si bi nga xam ne moom lañ bind membre personnel RTS yi nga xam ne daal di nañ leen di jox ay kër ca biir Diamniadio ak membre RTS yi nga xam ne daal di nañ leen di jox kër ca biir Mbourkat ñoom ne dañoo bëgg ci kër yooyu nga xam ne dañ koo daal di jox ci personnel waa RTS mu daal di ci am akub transparence waaye tamit syndicalistes yi lu ñuy sàkku leneen ci Pape Alé Niang moom mooy que ne avantage yi nga xam ne moom la leen kookee di Racine Talla signaloon avant kookee di Pape Alé Niang di daan ñëw te kii di Pape Alé Niang ginnaaw ba mu ñëwee mu daal di suspendre avantage yooyee ñoom ne kii di Pape Alé Niang na leen delloo avantage yooyee nga xam ne dañoo xeexoon ba daal di koy am seen bërëbu liggéeykaay boobee di RTS ñoom ne nag ngir daal di jàmmarloo kii di Pape Alé Niang suba daal dinañuy décréter journée boo xam ne dañ koy daal di amalee akub grève te grève boobee dañ koy amalee ak ay brassards yu rouge ñoom ne bépp personnel bi nga xam ne dafa daal di bokk ci RTS te mu daal di bokk seeni syndicat yi suba booy ñëw di liggéey ci biir RTS ci bépp RTS bu daal di nekk ci gox ak goxaat yi ci réewu Sénégal na nga jël sa brassard bu rouge daal di koy takk daal di wane que ne actuellement RTS nu muy doxee ci réñu kii di Pape Alé Niang ñoom syndicalistes yi ànduñ ci tey ànduñ ci suba. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.